ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi lii moo di xutba bi Sëriñ Tuubaa bind ngir jullik tabaski ak jullik korite. mbokk yu bari doon ko laaj, ñu fas yéene koo tënk ci wolof incha allahu rabbi. li ñuy njëkk a leeral nag mooy am na ñoo xam dañuy faral di wax ne lu tax xutba bi ñi di ko jàng at mu jot ñi di ko jàng ak a jàngaat, waaye saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon wax ju am solo. dañoo waxoon ne ñun de bi ñu yonent mi daan jàngal leçon bu mu ñu jox duñ jëlaat mukk beneen leçon li fekk jënguñu leçon ba mokkal ko ba jëfe ko. kon xutba bi li ci nekk ci ndénkaane li fekk mokkaluñ ko ba jëfe ko jërul sax ñuy kaas naan nañu jox beneen xutba, ndax xutba bind mu rafet di dem loolu amul benn njariñ. mbind mu rafet rek di dem bi seen nga bind beneen wax ko mu jaar ci noppi nit ñi jàll daanaka amul njariñ, donte nag waris nay topp actualité. ñaareel bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa tënk xutba bi tënkin woo xam ne jamono du ko weesu mukk actualité bu mën a xew kii xutba bu ko sarxoo rek lépp mën na caa feeñ, ni nga xam ne noonu la alxuraan def. ku ne xam ne mboolem téere yi xam-xam yi luñ mën a wax lu mu yaatu alxuraan wax na ko te moom benn téere rek la. Sëriñ Tuubaa xutba bi mi ngi ko tënk ci ñetti tomb. tomb bu njëkk bi moo di sant yàlla ci feet gi ñu may muy korite wala muy tabaski. tomb ñaareel bi muy lu mën a xew ci àdduna nañ xool lu ca lislaam santaane lan lañu lislaam tànnal ñu jëfe loola, lan mooy gis-gisu lislaam. lu mën a xew ci àdduna nañ xool lan lañu lislaam tere, lan lañu lislaam di wattandikuloo ñu wattandiko ko. lii la ci tënk, lii nag mooy àdduna. kon lu mën a xew ci jamono bu dee mbirum góor jigéen la Sëriñ Tuubaa nee na nañ wattandiku li ñu yàlla wattandikuloo te loolu bokkoon na ci. kon kii xutba bu ko sarxoo rek mu daal di ñëw. bu dee lu ñu war a jëfee te bàyyi ko, loo xam ne lu ñu waroon a jëfee la yàlla ak yonent bi santoon ñu ko defuñu ko, Sëriñ Tuubaa nee na bu leen dañ mukk di jàpp li leen yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tànnal. kon mi ngi ci biir. kon xutba bi jamono du ko weesu mukk. kon dëgg la di beesal baax na, waaye mbind di dem rek di changé waat te la ngay wax tabaarkàlla daanaka lu yàgg-yàgg mënta génn tomb yi. kon loola day wane rek ne naa bëgg lu bees kese bees kese amul njariñ. li am njariñ mooy nañ fexe ba jëfee ko rek. noonu Seydina Omar waxe daal ne ñun aaye bu ñu masaan jàngal dañ koy jàng ba mokk ñu jëfe ko, li fekk jëfewuñ ko duñ nangoo jël beneen. noonu lañ daa dundee. xutba bi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee fii mu ne bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin. cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fi. wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin. salaatu salaamu yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne mooy jubal nit ñi ci coobare suñu borom, mooy ki nga xam ne mooy al amin. ba mu nekkagul yonent sax lañ ko tuddoon al amin, mooy ku wóor ki yàlla doy loo tamu doy sëkk. sayidna kooku mooy sunu sang mawlaana mooy sunu kilifa muhammadin il makin. muhammad mi nga xam ne ku yàlla wóolu la, ku yàlla jox daraja la, ku yàlla dëgëral la. wa ala alihi wa sahbi dhawi ridwani wa tamkin. waaye salaatu ak salaamu googu maa ngi koy jàllale ba ci ay ñoñam mu ñi mbokkal deret ñu gëm ko, ak ay saxaabaam ya ko doon dimbali ba lislaam taxaw. saxaaba yi nga xam ne ak waa këram ñi nga xam ne yàlla jox na leen ay ngërëm, jox na leen ak dëgër, jox na leen ay daraja. sëñ bi ne amma baado ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi. fa haada al yawmu bis bii day yawmul iidi moo di bisub feet ci jullit ñi. fa haada al yawmu bis bii ñu nekk yawmul iidi moo di bisub feet. kan moo ko moom mu ne li kulli muminin ñeel bépp aji gëm muslimin kuy aji jëfe ndigal ak bàyyi tere
muxsinin kuy aji rafetal saidin kuy aji texe nee na bis bii bisu feet la ci képp koo xam ne nekk nga mu'min nekk muslim nekk muxsin te loolu moo di ku boole mbooleem ñetti xaaji nga xam ne mooy xaaji diine yi mooy imaan ak islaam ak ihsaan imaan mooy gëm yàlla ak lu ci aju islaam moo di jëfe ndigal bàyyi tere ihsaan mooy muxsin mooy def ko te yàlla rek tax sa digganteeg sa borom fashkurullaha tabaraka wa taala fiihi ala kawnihi sururan linnabiyi wa liman yaqata fiih na ngeen sant yàlla ci bis bii di bisu korite wala muy bisu tabaski na ngeen ci sant yàlla ndax yàlla moo jël bis bi def ko mu nekk feet mu nekk bisu mbégte ñeel yonent bi ak ñeel taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kawnihi ci ak nekkam moom bis bi sururan di mbég linnabiyi ñeel yonent bi wa liman yaqata fiih ak ñeel ay taalibeem yi nga xam ne dañ koy roy sallallahu alayhi llahu yàlla na yàlla dooli ko salaatu ak salaamu fi alihi ci ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa kullu man talaahu ak mboolem ku ko nangoo topp ca loola wa usikum fiihi mu ne maa ngi leen di dénk ci bis bii wa baadahu ak ginnaaw bu bis bi jàllee bi mulaasamati maxtiira lakum ci ngeeni taqoog li nga xam ne moom lañ leen tànnal minal axlaaqi ci ay jikko yu rafet wala aqaidi ak pas-pas yu rafet wala aqwaali ak i wax wala afaali ak i jëf li wajhillahi taala al qaid ngir jëmme yàlla mi nga xam ne mooy wommati nee na maa ngi leen di dénk ci bis bi ak ginnaaw bu bis bi jàllee ngeen di taqoog li nga xam ne moom la leen lislaam tànnal xew-xew bu xew xool leen jikko yu rafet pas-pas yu rafet ay wax ak i jëf yi nga xam ne yàlla moo leen ko tànnal xew-xew bu mën a xew lu adduna yàgg-yàgg lu mu soppiku dee leen xool rek wala ngeen di laaj lii lu ci yàlla wax lu ci lislaam wax lu mu ci digle lan moo ci gis-gisu lislaam ñu ne nangam la ngeen topp loolee suñ borom mi nga xam ne mooy wommat ku ko neex jëme ko ca yoonu njubba wa uhadhirukum maa ngi leen di wattandikuloo fii ci bis bi wa baxadoo ak ginnaaw bu bis bi jàllee an fi'li ma lam yuxtar lakum ngeen di jëf luñ leen tànnalut min al ibadaati ci jaamu yàlla yi wala aadaat ak jëfi aada yi fa inna maxtaarahu llahu tabaraka wa taala ngir naka li leen yàlla tànnal huwa loole de aljaamiu li saadaat moo mboolem xeeti texe yi nee na lépp loo xam ne dafa xew nag wattandiku leen loo xam ne yàlla bokkut ak la leen yàlla tànnal jaamu yàlla goo xam ne dañ koo sos rek waaye bokkut ak li leen yonent bi jàngaloon wattandiku leen ko jëfi aada joo xam ne yéen ko kereel seen bopp di ko jëf muy jëfi maam yi ak jëfi ñu mën a doon te loolu lislaam gërëmu ko bàyyi leen bu leen ko def ndax nee na li leen yàlla tànnal day mboolem li ngeen bëgg àdduna ak àllaaxira ci ay texe loola ma nga ca biir kon loolu tax ma ne àdduna lu mu yàgg-yàgg xutba bi àdduna mënu koo weesu ndax ñaari moo fi nekk lu mën a xew rek lañu ci yàlla digal lay gis-gisu lislaam ñu def ko lañu ci yàlla tere ñu bàyyi ko loolu rek la mu ne fa tuubaa texe li man ñeel na ka nga xam ne laa yaltafitu geestu mukk ilaa xayri rabbihi jëm ci kudul boroomam mulaasiman boole ci mu taqoog maxtiira lahu lañ ko tànnal min muniiri lubbihi ci gis-gisu xelam mu rafet ma ca leeru xelam mu rafet ma wa waylun waaye texee di waaye alkane li man ñeel na ka nga xam ne xaadahoo wamman na ko iblis ila ma sha jëm ca la ko neex moom iblis fa innahu naka moom yulaasimu dana taqoog ma arsa wa asa la nga xam ne gàcca rek lay doon ak lu ko metti rek nee na képp koo xam ne yàlla rek nga dëgmal doo geesu dellu ginnaaw taqoog li la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci ànd ak sa xel mu rafet la yonent ba jàngal ànd ak nga di ko jëfandikoo ci am xel mu rafet nee na kooka texe rek moo koy ñeel waaye koo xam da ngaa bàyyi iblis di la wommat jëme ko ci la ko neex moom iblis nee na kooka da nga am gàcce da nga am loola metti sëriñ bi nee na xaala allahu tabaraka wa taala yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu lu leen yonent bi jox jël leen wa qaala tabaraka wa taala yàlla waxaat na ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarah képp ku def lu tol ne bën puso lu tol ne fépp suuf ci aw yiw day yàlla du ko réeral dan la fay fa tuubaa texee li man ñeel na ka nga xam ne axasa jël na maa ata bihi rasul li yonent bi andi alayhi yàlla nekk ci yonent bi alihi ànd ak ay waa këram wa sahbi ak saxaabaam ya salaama mu'ti suul salaatu salaamu yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo mooy joxe aajo walil lësi texe tamit ñeel na ka nga xam ne himmatuhoo yitteem tartaqi dana yéeg ilal xayri jëm ci aw yiw laa ilal kadari waxuma nag mu yéeg jëm ci ay nëx-nëx wa dayri ak i lor nee na suñ boroom nee na yonantu baa ngi noonu mooy seen roykaay lu mu leen jox jël leen
na ngeen xam ne man du ma sànk jëf inna allaha la yudiu ajra man ahsana amala lépp lu ngeen jëf ci lu baax du ma ko réeral dinaa leen ko fay képp koo xam ne sëriñ bi nee na képp koo xam ne jël nga li yonent bi jàngale di ko jëfe koo kay day am nga texe gu rëy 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 texe ñeel na tamit képp koo xam ne sa yitte day yéeg jëm ci aw yiw rek waaye jëmoo ci lu bon jëmoo ci lu indi sànkute koo kay tamit texe ñeel na ko wa waylun alkane li man ñeel na ka nga xam ne lam ya axus jëlut maa ata bihil muntaxaa li yonent bi andi alayhi yàlla nekk ci yonent bi alihi ànd ak ay ñoñom wa sahbi ak ay sahabaam salaama man musaluk ñaari musali yàlla mi nga xam ne jaada tabe na bintiqaa in ci ak tànn bintiqaa ihi ci ak tànn moom yonent bi nee na waaye képp koo xam ne li fi yonent bi andi da nga koo bàyyi dem jëfe sa xalaat wala nga dem jëfe la fi maami bàyyi yoon wala lii cosaan wala lii yàgg na fi bàyyi la yonent bi andi woon day kooka ak texee di ak ko alkane rek moo lay ñeel yàlla doole yonent bi salaatu wasalaam yàlla mi ko tànn wa usikum sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk yéen mbokki julli ñi ci bisu feet bi ayyuhal ixwaan yéen mboolem mbokk yi ndax innamal mu'minuuna ixwa kon jullit bu nekk sa mbokk la maa ngi leen di dénk li wa ci man kafaani zawil xasadi wal udwaan ngir jëmme yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci nekk fi di iñaananteeg di noonoo maa ngi leen dénk bi an laa tufaarixoo ngeen bañ a tàqalikoog maxtiira lakum liñ leen tànnal abadan mukk gis nga mi ngi koy baamoo ko baamu war rek fa inna mufaaraqatahu ngir naka tàqalikoog li leen yàlla tànnal tajurru dana ñoddi ilaykum jëme ci yéen alaman mettit wa kabadan ak njàqare nee na bàyyi leen mbir mu nekk ngeen di ci jëfe seen xalaat ak naan lii yàgg na fi lii maam yàgg déedéet mbir mu nekk daal lee leen laaj na lii lu ci lislaam wax lan na ma lislaam tànnal man jullit bi buñ ne laa nangam la jëlal jëfe ko Sëñ Tuubaa nee na saa yu ngeen demee ba bu ngeen di jëfeti menn mbir du ngeen xool lu leen lislaam tànnal waaye da ngeen ci jëfe sago da ngeen ci jëfe rek seen gis-gisu bopp ak seen xalaat ak lii yàgg na fi nit ñi yàgg nañ koo def kese nee na na leen wóor ne mettit ak njàqare lu bon dana dal seen kaw yàlla na ci yàlla musal lii nag bari na lool léegi mbir mu nekk dañuy xool suñu bakkan rek wa anhaakum an fi'li ma kulli ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba wa anhaakum maa ngi leen di tere ci tere yàlla moom terewut yàllaay tere day jottali tere gi rek maa ngi leen di tere an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba lépp loo xam ne leerul leen ne lu baax la bàyyi leen ko lépp looy sikk sàkka wala nga naan yaakaar na wala dañ cee werante wala wóorut wala ñii nee na nangam bàyyil nee na moom daal li nga sañ a jëf mooy loo xam ne wóor na la ne la sa rëdd baaraam yi leere lii moom xam naa ne lu baax la waaye sikk sàkka moom bu ko def mukk yonent bi nee na dégg nga lépp loo xam ne day jaxase sam xel bàyyi ko dem ci loo xam ne lu la wóor la fa innahu loolu mimma bokk na ci la nga xam ne yu wajjihu dana jëmale ila xayrikum jëm ci ñeneen ñu bokkut ak yéen al ajra yool ba wa rida ak ngërëm wa sawaaba ak yool ba wa sawaaba ak tuyaaba ja su ko defee nag xàbb wi ñu bàyyi ko xel bu baax bu fekkee nii ñu ko bindee noonu la kon man Alioune Badara xawma li muy xawma maanaa mi ndax maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi lépp loo xam ne leeru leen ak njub la loolu bu ngeen ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne dana jëmale ci ñeneen ñu bokkut ak yéen tuyaaba yàlla ak ngërëmam loolu mu maanaa mi kon duma ko xam bu fekkee nag xëy na mbind mii moo juum kon suba mën naa dégg maanaa mi maanaam bu fekkoon dafa wax ne fa innahu mimma yuwajjihu ilaykum waaw kay mimma bokk na ci la nga xam ne yuwajjihu dana jëmale ilaykum jëm ci yéen al ajra yool warida ak ngërëm wa sawaaba ak tuyaaba kon mu maanaa mi dana leer mooy saa yu ngeen defee loolu mooy bala ngeen a jëf dara na leen wóor ne lii lu baax la nee na loole de bu ngeen ko defee yàlla dana ñoddi jëme ci yéen tuyaaba ju rëy ak ngërëmal yàlla waaye bu fekkee ilaa xayrikum moo ñëw nag kon man maanaa mi xamatuma ko nag sun xam-xam daa gàtt mën naa am noonu la te fekk ñun noo ko xamut kon ku yàlla dogal mu agsi ci rek xëy na mu jubbanti ko waaye ñun ilaa xayrikum bu ci nekkee duñ xamati maanaa mi wala tatlubu bu leen sàkku alkarama tedd nga bi xayri taqwa ci ludul ak ragal yàlla fa innal karama ngir naka jëmmi tedd nga huwa moom sax a taqwa mooy ragal yàlla ne damaa bëgg teraanga te ragaloo yàlla nee na loolu mënta nekk mukk ndax nee na jëmmi ragal yàlla ci bopp mooy tedd nga ku ragal yàlla rek moo tedd ku ragalut yàlla rek teddoo wala tatlubu bu leen sàkku al izzata dégg nga ak tedd nga ak kawek daraja min xayril asisi ci kudul yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ji al muis kay aji teddal ku ko neex bi jaahi abdihi ci daraje jaamam ba nabiyihi yonantam ba rasulihi ndawam la al aas ka gën a tedd ñëpp nee na tamit di bëgg a sàkku dara yiw ci àdduna te sàkkoo ko ci yàlla kooka mënta nekk yàlla ku ko neex ci daraje yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën a tedd ñëpp yàlla
boo ko sàkkoo ci moom tedd nga mu jox la ko fa innal izzata lillahi tedd nga yàlla rek moo ko yoree mu ne fa inna man adbara képp koo xam ne wan na ginnaaw anillahi ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala ca kawe ila siwaahu jëm ci ku dul yàlla tarakahoo yàlla bàyyee ko maha nafsihi ànd ak boppam wa hawa ak bànneexam wa man aqbala ku dëgmal ilallahi jëm ci yàlla tabaraka wa taala maal wasilati ànd ak yonent bi xaada mu womat ilayhi jëm ca moom kullama kaana lépp loo xam ne nekkoon na yartaxii di yéeg ilayhi jëm ca loole minal jamilati ci ay jëf yu rafet ci ay rafet-rafet nee na maa ngi leen di xamal ne képp koo xam ne dafa won ginnaaw yàlla jëm ca leneen yàlla bàyyi la ak sa bopp bàyyi la ak loola nga sànku waaye ku dëgmal yàlla nag ànd ak wasila mën naa nekk ku xam yoon wa teg la ca mën naa nekk alxuraan ak sunna mën naa nekk lépp loo xam ne moo la mën a dimbali ngir tegtal la yàlla rek ndax yàlla gis na ko faaw dañuy tegtaloo dara nee na kookee de yàlla dana koo matal lépp lu muy sàkku ci jëf yu rafet sëñ bi ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alxuraan la yéen nit ñi na ngeen jaamu yàlla ittaqillaa aysu kunt na nga ragal yàlla foo mën a nekk man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm ne da nga dee dekki fekk yàlla boo xasee bay génne dara sa gémmiñ di waaj a wax xoolal li ngay waaj wax bu dee aw yiw la waxal bu dul yiw nga noppi falyaqul nay wax xayran aw yiw aw liyasmut te mu noppi ci lu dul aw yiw qad axbarani xabaar na ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka xibaar na ko ne anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi képp koo xam ne tuub na ci xeetu yonent bi laataa muy faatu fa innahu yashfahu fihi inda mumiti maytihi kooka day yàlla dana ko jox ak ram ci barka bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu faatoo rek la ko yàlla di joxe am ram la ko yàlla di jéggale wa anna man lam yatub képp ku tuubut minhum ci ñoom tawbatan nasuha tuub gu sell faqad amarahu man wa'athahu nasiha ñi bàyyi xel ci xàb woow moom it bu fekkee nii ñu ko bindee noonu la man mii de xawma maanaam mooy faqad amarahu man wa'athahu nasiha boo ko doon firi da nga faqad amarahu digal na ko man ka nga xam ne wa'athahu waar na ko nasihan ngir ak laabire loolu nag damaa xamul maanaam bu fekkee da nga ne faqad amarahu min wa'sihi nasiha xëy na maanaam xaw a ñëw mooy yàlla digal na ko ci ak waar gum ko waar ngir ak laabire mooy yàlla digaloon na ko tuub xëy na waaye daal faqad amarahu man wa'asahu nasiha xabwoo wi ku ci akset te xam ko tabarakàllah nga dimbali ci nun xamuñu ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam da ngaa faatu ci sama xeetu yonent bi waaye nag laataa ngay faat da ngaa tuub gu sell nee na boo faatoo rek yàlla jéggal la ramm la waaye ku tuubul nag tuub gu sell day kookee nag ay mbiram mi ngi ci loxol yàlla mu ne rabbana yow suñ borom laa tusi xuluubanaa bul jengal suñuy xol bul wëlbati suñuy xol baada is hadaytanaa ginnaaw ba nga ko jubalee baada is hadaytanaa ginnaaw ba nga ñu jubalee wa hab lanaa min ladunka rahma yàlla nag ñu may yërmane joo xam day bàyyi ko fi yow innaka naka yow anta yow kese alwahaabu yaay mayekat bi rabbana yow suñ borom ixfir lanaa yàlla nag ñu jéggal wala ixwaanina allasina sabaquuna bil iman ak yàlla na nga jéggal sunu mbokki jullit yi nga xam ne ñoonu jiitu ci ak ngëm wala tajal bul def mukk fii xulubinaa ci sunuy xol xillan ak noono ak mu bañante ñii noono lillazina aamanu ñeel gaa yi gëm rabbana yow suñu borom innaka naka yow raufun yaay aji ñeewante ji rahim yaay aji yërëme ji mu tëje xutba bu njëkk bi aayab alquran boobu wala aaya yooyu mu ne suñ borom ginnaaw bi nga ginnaaw ba nga ñu jubalee sunuy xol nga def ci ak ngëm yàlla boo wëlbutaa sunuy xol ñuy dellu ci ak kéefër yàlla nag ñu may yërmane joo xam ne mi ngi bàyyi koo ci yow mi mayekat bi suñ borom ñun de ñi ngi ñaan nga jéggal ñu te jéggal suñu mbokk jullit ya nga xam ne ñooñu jiitu ci ak ngëm te it yàlla nag ñu musal ci di bañ ab suñ mbokk jullit ñaan gu am solo la fii adduna toll nga xam ne ñii ngi naan chia ñii ngi naan sunnit ñi naan nangam ku nekk di bañ sa morom te kenn ku nekk ab jullit nga mi ngi seede ashhadu an laa ilaaha illa la leen wóotal rek mooy ay xeetu point yu néew ñii nii lañ ko gisee ñee nee lañ gisee loolu moo leen boole moo tax suñ Tuubaa ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu képp kuy wax laa ilaha illa allah daal maa ngi lay digal boo ko noono moo xam nag salafiste lay tuddoo wahabiste lañ koy woowe ahlu tasawuf lañ leen di woowe chia lañ leen di woowe moom daal bu fekkee ne ni sariatul islaamiya wala ni yonent bi jàngalee gëm yàlla ak la ca aju jàpp na ja loo mën a wuuteeg moom ci gis-gis ñaanal ko jàmm yéene ko lu baax waaye bul ko noonoo yàlla na yàlla defal dégg topp loolu mooy xutba bu njëkk bi boo léegi ñu ñëw ci beneen xutba bi
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. rabbi ya ahmadu ala muhammadi hali xayru salawaati samadi. rabbi ya ahmadu ala muhammadi hali xayru salawaati samadi. baarik li allahumma fi hayaati waj'al fuaadi wa tanala